nijaayu Paco li mu song mooy ñaanali Paco jabar ndax dina ci am ndam. yaayu Marème Sall mi ngi def le tout pour génn Dieynaba Tall kër gi lii lañ leen indi tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz Media. nijaayu Paco li mu song mooy dem kër ñoom Chacha maanaam dem waxtaan ak papa Chacha pour ñu may ko Paco parce que boo xoolee nijaayu Paco moom gëmul affaire waaso parce que jël na ki nga xam ne moo di Ami Mbaye may ko alkaali xam ngeen ne moom nekkul géwal maanaam bokkul ci seen xeet kon nijaaya moom gëmul affaire waaso di wata sa yekkee bi Paco waxee ak moom gis ngeen ni réagir kon dafa jël décision pour dem wax ak papa Chacha parce que nee na xam na ko mais nag lii problème bi mooy lan la fa jëlee humiliation wala dinañ xaw a wàcc wala lan la fa nar a jëlee parce que gis ngeen papa Chacha moom dafa gëm affaire waaso te parewul sax pour may Paco ki nga xam ne moo di Chacha bu fekkente ne jàpp ngeen ne ndam la fay jëlee ngeen def fii bu fekkente ne nag humiliation la fay jëlee ngeen def non yaay nag Marème Sall moom mi ngi def le tout pour génne ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall kër gi parce que gis ngeen ni mu def nee na Dieynaba Tall daf koo dóor ba damm ko certes dóor yi dëgg la mais daf cee yow koy affaire am bëgg Dieynaba Tall génn fi nga xam ne moo di kër gi te Marème Sall bi mu ñëw moom dafa indaale jàmm parce que mi ngi ci mariage yu Amina bi mu bëggul instant bi lu ko énervé wala lu ko yàqal li nga xam ne moo di mariage yu Amina bi instant bi nag affaire dafa jaxasoo parce que ñi ngi naan dóor nañ maire bi ñii naan dóoruñu ko moom nag dafay doog a ñëw xamul nag lan la war a gëm ak lan la war a ñàkk gëm mais instant bi daal moom talul affaire coow parce que dafa foog ne tooroo da lay may ki nga xam ne moo di doomam mais Dieynaba Tall jàmm ji muy waaj am si kër gi mbaa du ko yàq ndax tem mu rattax la ndax xam ngeen Dieynaba Tall ba wax ni Amadou du tooroo da mais nag law bala mais bis bu ko waxee mu mel ni jàmm jooju mu amoon ci kër gi bi mu jot a am ndax la ñu wax dina yàqu ndaxte Marème Sall du mën a dékku lool te lépp si kawam la koy këppaat mais mbokk internet yi fekkente ne jàpp ngeen ne Dieynaba Tall dina téye secret boobu ngeen def fii fekkente ne nag jàpp ngeen dafay def maninam mooy wax li nga xam ne moo di Amadou ndax tooroo da la wala lawbe ngeen def non lii lañ leen tey seen chronique du jour leen di abonné tey partage seen vidéo merci beaucoup.